xaalin li ñuy fàttali mooy sëriñ bi nee na ñu fàttali leen borom ki nga xam ni moo waral guddi gi di maam Cheikh bu Mouhamed Kunta. yow mi laaj kan la gane dunya mi nga gane dunya 1840 génni àddina 1914 moo waral li lépp fa tabarakallahu mu tombe woon ci nisfu Shaaban. nisfu Shaaban ngënee la mën naa la ci tuddal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee bëgg suñu borom wëj ci penku bi nga xam ni fa la daan jublu muy baytul maqdis suñu borom mi ngi ko nangulee loolu ci bisu nisfu Shaaban. jamonoy 2 heures la doon julli ñii ne 5 heures la doon julli fa tabarakallahu ba mu amee benn rakka bay def ñaareelu rakka bi ci la ko Jibril wëlbati ne ko sa borom nee na am nga droit pour di jàkkaarloog baytul haram masjidul haram qad nara taqallubu wajhaka fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra masjidil haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Cheikh bu Mouhamed moom mi ngi sanc Njaasaan at bu ñu woowee 1883 waaye première tukki bi mu njëkk a tukki mi ngi ko tukkee ci dëkk bu ñu woowee Boutlimit fan la nekk fële ca Mauritanie la nekk. mi ngi am 25 ans boobu 1865 boobu Cheikh Sidiya génneegul àddina. Cheikh Sidiya mi ngi gënee àddina 1777 génn àddina 1867 Cheikh borom Ndiassane dafa ñëw ñaari at lañ ci teg Cheikh Sidiya doog a génn àddina mi ngi dund 90 ans kon dafa am dénkaane lu mu doon xaar. Cheikh bu Mouhamed Kunta ku daan bëri lu muy xalwa la ku daan bëri lu muy wéet la. kii kan la bàyyi bu borom ñaareel bi bàyyi bu mi ci ñaareel bi yal na yàlla barkeel yal na yàlla may leen njabooti barkeel bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. takat xalwa qad tu'tabaru alxalwa wal uzla min awjabi alwajibati ila man yurtaja ilayhi shaykhan murabbiyan muraqiyan takunu nafsuhu hadiya wa dhaka da'bu almutasawwifina wa bil axasi shaykhina Cheikh Abou Mouhamed al Kunti. xalwa ak wéet ak sa borom bépp sufiyanke looloo nekkoon sa méthode moom nga daan jaaree pour yegg sa borom subhanahu wa taala. loolu nag képp kuy sufiyanke daan ko def waaye rawati nag maam Cheikh bu Mouhamed Kunta dundam yépp da daan wéet ak sunu borom subhanahu wa taala ba yàlla jox ko may yu rëy yii nga xamante ni jox nag ko. jërëjëf lii nag Oustaz Saleh Fane nee na baax na ci waxtaankat ndax da koy tax a sawarlu. Cheikh bu Mouhamed Kunta ba mu jógee Ndànkanaar am ndigal mi ngi njëkk a dal ci dëkk bu ñu woowee Bagne Fall 1873 la fa dal fa tabarakallahu 73 la dal ci Bagne Fall daal di nag indi fa doomam yu barkeel yooyu mi ngi tawloo maam Hamdi Bouya Paul Martin ba mu koy xamle daane Mor Nertel la nee na ba muy liir ci la génn àddina ba muy tut tànk ci la génn àddina fa tabarakallah kooku moom la maam Cheikh al Bekkay tuddee taawam ba nga xam ni moom la tuddee doomam jooju ñu daan wooyee maam Amdi France mu teg ci maam Khalifa Cheikh bu Mouhamed Kunta ba mu fa tegee maam Khalifa gannaaw ga ba mu ñëwee Ndiassane teg ci Cheikh al Bekkay teg ci maam Khalifa ba mu ñëwee Ndiassane maam Sidi Lamine fa tabarakallahu moo njëkk a ganee dunya fii ci Ndiassane maam Sidi Lamine tuddee na maam Khalifa moom doom moom mooy woy juru sëriñ maam bu Khalifa képp ku dëkk Ndiassane xam nga loolu. Cheikh bu Mouhamed Kunta xalwa yooyu jóge na dëkk ak dëkk réew ak réew fa tabarakallahu ba daal di dugg fii Ndiassane nag ba mu fiy dugg am na haatif bu doon wax ak moom lan la koy wax naan ko aljaaru qabla daar arrafiq qabla tariq azzaadu qabla raxil mu daan ne jaari ni'ma man yu jaari jaarul mustajirina maa ngi ut dëkkandoo sama dëkkandoo bi moo gën ci dëkkandoo yi kan la sunu borom subhanahu wa taala ñëw Ndiassane gii xool suufu Ndiassane fóon ko daan ne fii la ma sama borom bëggaloon fii la ma sama borom di nangulee li may ñaan fii laay wootee fii lañ may wuysee waaye fii lañ may denc fa tabarakallahu denc googu nga xam ni génn àddina googu nga xam ni génnoon na ko àddina ci 1914 moo waral nisu Saabaan bu teewee ñëpp di ko jooy fa tabarakallahu Cheikh Ahmedou Tidiane ñu jox la nga wax ñu ci nisu Saabaan al waqtu ka sayfi illam taqta'hu qata'aka fa tabarakallahu al waqtu yamdi ma al layl guddi gi mi ngi màgget
waaye yow sa kaddu moo gën a jotale suñu kaddu bu ñu sañoon wax ji du bari ci ñun dañuy jël lépp jox la ko fa tabarakallah wa fiikum barakallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu tabarakallah yaa mudarrisu yow mi nga xamante bi nii yow yaay bugg a gëstu di jàng dund ki nga xamante bi nii mooy dund Cheikh bu Mouhamed Kounta radiyallahu anhu mu mel ni jaaxle dama dal incha allah xasida gi Sidi Lamine dinaa ci ñëw yaa ma jaaxle loo nag Cheikh Sidi Lamine benn borom xam-xam dafa toog di firi Fatiha benn xale romb ko na ko bëri nga xam-xam waaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mënoo koy firi mag ñi dóog bugg a dóor xale bi góor gi ne leen bàyyi leen ko mu andi preuve mu dem këram benn jaam la ko waajuram wëccee woon génn àddina waajuram bu góor ak bu jigéen mu bind ci kayit iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu maxasut ko tomb ko ne dox leen ko góor gi xool ko ne lii ba ma koy xam boobu baayam juddoogul maxas ko tomb ko ne iyyaka na'budu la wa iyyaka nasta'inu xale bi na ko jum nga iyyaka di iyyaka ataaka la na'budu mooy bi abdin wa iyyaka wa ataaka nasta'inu bi sab'ina ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'ina iyaaka mooy ataaka may naa la bi abdin jaam bi ma yónni ci yow mooy na'budu bi abdin jaam bi ma yónni ci yow dama la kaa may wa iyaaka mu ne ko wa ataaka ma mayaat la nasta'inu mu ne ko bi sab'ina juróom-ñaar fukki góore wurus ndax ba mu bindee leetar bi daf ko boole juróom-ñaar fukki góore wurus mu ne ko ku ñu may nit nag boole ko juróom-ñaar fukki góore wurus ngay naxasa ko tom mu naan iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'inu li nga jàng déggoo ko xale bi romb tey yéegi Seydina Omar di firi benn aaya naan aw yaxusihum ala taxawufin mu ne ko du taxawufin tanaxusin Omar na ko mu ne ko waa taxawafa raxlu min xaataamikan xaridan kama taxawafa aw lu nib ati safani boo yoree paaka di dagg mangu di lekk paaka gi dagg gi mu lay daggal mangu ngay lekk yaa ngi ci gis sa bopp kontaan ci waaye paaka bi kontaanu ci lu muy dagg ndax lu muy dagg moo koy lekk ba mu jeex mu mel ni Cheikh bu Mouhamed Kounta ci lay waxtaan rek tulu gàtt dama wax ne bëggoon naa ñu déglu tuuti Cheikh bu Mouhamed Kounta dama ne defarug borom bi la boo xamante bii nii borom bi daf ko defar boo xamante bii nii nit lott na pour wax nu ko borom bi defaree isal maru lam yuxla sa'idan min al adal faqad qaaba man rabbaahu wa qad qaaba mu amali fa Moussa alladi rabbaahu jibrilu kaafirun wa Moussa alladi rabbaahu firawna musalun xamoo yar taxul nit yaru man a yar taxul nit yaru bu fekkoon na yar dina tax nit yaru jibril mi nga xamante bii nii moo yar Moussa Samiri yu wala Moussa Samari yu kon mu nekk ku baax waaye yar na ko ma doon yéeféer yonent yàlla Moussa Firawna yar ko ma doon yonent Cheikh bu Mouhamed Kounta nag foofu la ko yàlla tibbee mu mel ni waxtaan bi dama koy tënk ci asaaru Cheikh bu Mouhamed Kounta radiyallahu anhu jeexantal yi nga xamante bii nii moom la ñu Cheikh bu Mouhamed Kounta wëccee ñu mun cee jàng mun cee naan mun cee dund ba ilaa yawmal xiyaam bu njëkk bi mooy asaarul iman li Cheikh bu Mouhamed Kounta radiyallahu anhu jeexante li gëm yàlla googu nga xamante bi nii moo nekkoon ci Cheikh bu Mouhamed Kounta kenn ku nekk ci ñun war cee mun a jàng lu ñuy wax naan l'impact de la foi dans le comportement humain mais asaarul iman fi sulukil insaniya Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu nekkee xale rek yàlla dafa dogal dafa remplir gëm yàlla te gëm yàlla yazdaadu bi taa wa yanqusu bil isyaan dafa am benn mag bu nekkoon ndànk te boobu Cheikh bu Mouhamed Kounta mu nga nekkoon tout tànke mag mi dafa xamoon ne Cheikh bu Mouhamed Kounta dafa bëggoon ñam bi heure bu ñëwee ngaay ma xëy jëndaaleel ko ñam bi bés mu ñëw nag fekk na jaaykati ñam bi ñëwut mu ñëw ci yoon bi fekk benn tool bu fa nekk mu di fa benn ñam mu ñëw andi ko Cheikh bu Mouhamed Kounta Cheikh bu Kounta dal di xool ñam bi rek dal di jooy ñu jox ba sonn mu jooy bañ na du lekk ñam bi te boobu tout tànke la kon lan lay jàngale mi ngi jàngale ragal yàlla te boobu mu ngi nekk tout tànk innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ñi nga xamante bi ñoo gëm dëgg mooy ñi nga xamante bi seen gëm amuñ ci benn dut waaye di jihaad seen bakkan di jihaad seen alal Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu nekk tout tànk la commencé jihaad ci bakkanam Cheikh bu Mouhamed Kounta gëm yàllaam fii ci Njaasaan ba mu fi njëkk a yegg si am na lakk-lakk boo xamante bi amoon na fi waaye ba lépp lakkee ci ay bagaasam def na dara méttiwu ko ci lenn moo ko ci métti kaami bi nga xamante bi cat li desoon na lakk tuuti cat li desa lakk ci kaami bi nee na moo ko métti
dundam yëpp yàlla la woon. Cheikh bu Mouhamed Kunta ba muy njëkk a doon 3 téeméeri ndongo amoon na ko ci ay xeet yoo xamante bi ni dañoo wuute woon. ñi nga xamante bi ñoo fi nekkoon kenn ku nekk xeet bu nekk mu utal la ku lay jàngale, waaye kenn ku nekk ci jàngalekat yi mu jëloon 3 dërëm di la ko doon fay nga nekk ci daara ji di jàngale. mu jël dundam jox ko yàlla jeex tàkk ci yàlla balaa yataharraku illa Allah, dara yëngulu doon ko lu dul yàlla, mais alaa yadxulu fi qalbi siwaahu tabaaraka wa taala, xolam dara nekkutu doon ci lu dul bëgg bërëm bi subhaanahu wa taala. ñaareel bi ci des ci tënk mooy asaaru daawati li Cheikh bu Mouhamed Kunta radiyallahu anhu, jeexantal bi nga xamante bi amoon na ko ci woote gi nga xamante bi ci la doon woote ci boyoonu borom bi subhaanahu wa taala. du fi xaj woote ñeent la: daawatullah li ibadi, daawatu Muhammad ak daawatul muazzin ak daawatu Ibrahima. waaye woote gi dafa yéeme. xam nga yàlla gis nga dafa am kéemtaan gu ci nekk. xam nga yàlla def na yenent bi fa la'allaka baaqi'un nafsaka ala asaarihim in lam yu'minu bi haada. yow yenent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam bu rey sa bopp ci gaa yi yaa ngi leen di woo ci yooni yàlla, bañ giñ la bañ a wuyu si mun a am mu ne ko bul ci rey sa bopp. bu ñu gënal amul alxuraan mun a am mu ne ko yow wooteel rek, ku ñëw baax na ku ñëw it mun a am mu ne ko boo wootee bul ci rey sa bopp. waaye Cheikh bu Mouhamed Kunta ne comme sama maam rasulillahi alayhi salaatu wa salaam moom la yàlla waxoon ne ko fa la'allaka baaqi'un nafsaka fa la'allaka baaqi'un nafsaka ala asaarihim in lam yu'minu bi haadha mun a am mu ne man jar naa ma rey si sama bopp. xam nga avant mi woote naka la def? dafa dugg xëlwa. gis nga Cheikh bu Mouhamed Kunta tur bu mu duggee xëlwa képp koo xamante bii ni doonoo xutbu ci axlul kunti yu sañoo koy laal. te moom avant mi ñëw Njaasaan la commencé laal tur bi nag du ma ci yegg, waaye xoolal juróom-benn la. Ousseynou yàlla mu ngi benn àdduna bi ci juróom-benn fan. wa maa xalaqa samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittatin ayaam. tur bi juróom-benn la: Allahu hayyu xayyuumu badiu samaawaati wal ardi zi jalaal wa ikram laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiina moo composé tur bi. waaye boo bokkut nag ci xutbu yi nga xamante bi ñoo bokk ci askanul Kunta sa ñoo ciy dépassé lu tolloog Hakim mooy 78. Cheikh bu Kunta dugg ci xalwa na yàlla maa ngi lay ñaan ñooñu yenent bi doon woote ba sonn ca coono gu toll noonu, maa ngi lay ñaan ma tollu Njaasaan du ma déplacé fekk leen ma woo leen ñu ñëw wuyu si ma. mu ñëw Njaasaan ñamu njëkk a woo ñu njëkk koy wuyu si ñu ngi déparé kaay. bokkoon na ci ña leen jiite woon ku ñuy wax Mouhamadou Tarawale, moo nekk maami Isaaxa Jóob bii nekk Kees. bokk na ca Fodé Siribé ak ñu bëri ñoo xamante bi nii dañoo déparé kaay te ba ñuy ñëw kenn dugg doon ci diinu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ba ñuy ñëw ca yoon ba am na ñoo xamante bi dañoo génn àddina ci yoon bi. waaye xoolal xam nga lan moo leen it guidé ba andi leen Njaasaan te dëkk ba ñu jóge ko ak kaay 68 kilomètres la. diggante kaay ba Kees ëpp na 700 kilomètres. waaye lu ñu yore seen bagage yi seen ëmb yi lekk yeeg naa ni bu fekkee ne oyof na rek ñu xam ne ñu ngi ci yoon bi. heure bi nga xamante bii ni dem nañ ba àttanatuñ ko mu dis gann ñu xam ne wàcc nañ yoon bi. ñu génn àddina dañ leen a àndi ba fii Njaasaan nee nañ fii lañ leen suul. niiw bi bu fekkee ne oyof na ñu ne xam nañ ne ñu ngi ci yoon bi, bu niiw bi diisee ñu ne nekkuñ ci yoon bi. waaye ba ñu yesee dañoo fekk Cheikh bu Mouhamed Kunta toog jublu penku mu mel ni dafa am ñu muy waxal. gaa yi toog ci ginnaawam mu gestu rek ne leen sukkuuti lakum kalaamu, noppi gu ma noppi ci yéen wax la. dal di gestu nag Mouhamed Tarawale na ko yow tuddee naa la Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ñu ci nekk mu jox leen tur ñoom ci téye mu téye leen fii nii. woote googu noonu dem na ba buur siin réew mi dafa neexate waxee buur siin am na tawat fu nag mu dem fa, waaye amul koo xamante bii nii moo yor saafaraam. ci Cheikh bu Mouhamed Kunta la ñëw mu fej ko na ko lan nga gënoon a bañ mu wax ko lu mu gënoon a bañ mu jox ko korog mu dal du koy lekk gën a wër. buur siin dagal na ko dëkk ca siin moom Cheikh bu Mouhamed Kunta radiyallahu anhu woote goo xamante bi bal xaalu inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asaarihim muhtaduna. la nga xamante bii nii ñoo doon woote guñ doon woote di woote yi nga xamante bii nii mooy woote yu ñu baax ña démb mu toog fii nii woote ko mboolem fu waay mën a nekk jëw ko fa ñëw wuyusu ko mu tuubal la dugal la ci diine islam. Cheikh bu Mouhamed Kunta bokk na ci li nga xamante bii nii mun nañ ko jàng ci moom mooy asaaru karamaati yi aw asaaru ilmihi lakin fi lxaqiqati laysa bil karama bal bi ilmihi wa ijabati daawatihi min Allah. li ñuy tuddee karama ci xeer bii nii du karama, kooku xam-xam la ak jubóo gi nga xamante bi jubóo na ko borom bi subhanahu wa taala moom Cheikh bu Mouhamed Kunta.
yonent yàlla Muusa dafa ànd ak ay gaay ñu nekk fukki xeet ak ñaar ñu dox ba ca àll bi ñu daal di mar xamuñ naka la ñuy def pour naan yonent yàlla Muusa na yàlla mun a mun a ko kilifalaati ñu nekk suma ginnaaw mën nañu yaakaar naka lay def yàlla na ko xanaa sa yet bi amulul la njëriñ mu ne ko yet bi bu amee njëriñ yow la mu ne ko naka lay def mu ne ko jëla yet bi nga dur ko ci xeer bi wa iz istaxa Muusa li qawmihi fa qulnaa adrib bi asaaka al-hajara fanfajara minhu isnata ashrata aynan qad alima kullu unaasin masraba. Cheikh bu Mouhamed Kounta ñëw fii nii nit ñi am difficulté mii ndox te xamoon ne al iqtisaadiya wa tanmiya kenn mënut a wax économie kenn mënut a wax développement te ndox amul. huwa allazi jaala lakum al-arda zululan famshu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nushur. Cheikh bu Mouhamed Kounta dal di toog fii nii jëflanteeg borom bi subhanahu wa taala téye xeer bi bés xeer bi naj ko ni xeer bi dal di sotti ndox fii ba Mboro ñu di ciy béy tabaarikàlla di ciy dund di ciy lekk di ciy jaay. waaw ma buntu boobu noonu rek gis nga lu ci yéeme Sidi Lamine gis nga Cheikh bu Mouhamed Kounta billahi alladi laa ilaha illa huwa wali yàlla boo ko tëkkale Sénégal ndax nga ko xam nga lu tax ma wax la loolu fii la toog ci karaamaam googu ci Njaasaan am na góor gu ñuy wax góor gi Ibrahima moom mu ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax bani mu ngi ca gannaaw Toubacouta Ibrahima Kamara ak góor gi Malang Kamara góor gi Yaquba Kamara ci loolu rek lay daane jox waykat bi ñu ñëwaat. Cheikh bu Mouhamed Kounta góor gi Ibrahima Kamara bokkoon na ci délégation yi jóg ko mari ba ñu yegsee mu dal di koy yebal mu dem Saalum nekk dëkk bu ñuy wax bani bés mu ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma am suma dëkk bopp. Cheikh bu Mouhamed Kounta ne ko gis nga boo tool fii la tollu Njaasaan xoolal ku tollu Njaasaan xam ngeen Toubacouta fan la nekk mu ngi ca frontière Gambie ba ca Kaarang tollu fii joxoñ ko ndox benn dégg nekk ca gannaaw bani ne ko gis nga boo demee ba jéggi géej gi dex gi mu ne ko nga dox junney jéega di nga am benn garab boo gis mu ne ko garab googu am na benn picc bu ci nekk benn côté bi dafa ñuul benn côté bi dafa weex mu ne ko foofu mooy sa dëkk sànc fa. waaye Cheikh bu Mouhamed Kounta ne ko waaye dëkk boobu di nga fa toxu ji waaye heure boo fay toxu ji man ak yow yëpp duñ ko fekkee. góor gi Ibrahima Kamara nekk fa dem jéggi ndox mi ko Cheikh bu Mouhamed Kounta waxoon dox junney jéego yegg ci taati garab gi gestu xool gis picc mi ko Cheikh bu Mouhamed Kounta waxoon benn côté bi ñuul benn côté bu weex mu sanc fa dëkk góor gi nekk fa ba tabaarikàlla doomi góor gi Malam Kamara ci dundam fekk na boobu noonu Cheikh bu Mouhamed Kounta génn na àdduna góor gi Ibrahima Kamara génn na àdduna mu yebal doom ji fii ci maam Sidi Lamine jàpp ko fi ay fan boobu mu ngi tabax étage bi na ko boo demee neel góor gi mun a ko na jóg koo ca dëkk ba na ñëw bani bu ñëwee bani mu dox jublu ci booti ko côté Goudron ba bu doxee junney jéego mun a ko foofu moo nekkaat dëkk bi na ko fa sanc góor gi na ko mun a ko loolu la Cheikh bu Mouhamed Kounta waxoon suma baay te fekkente wu leen xanaa da la koo dee mu ne ko xaw ma dama kaa dee xaw ma déewu ma ko waaye junney jéego yooyu suma baay waxoon ko junney jéego yooyu la fay defaat te dëkk boobu noonu mun a ko dana barke gu fa dugg ku nekk loo fa ñaan yàlla may la ko dëkk boobu noonu tey boo demee moom la ñuy wax Bamako mu ngi ca kaw taliba kon tabaarikàlla ñu jox gaa yi insha allahu taala anhu. barakallahu fiika Chérif yàlla na yàlla guddal